assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, benn xadis a ngi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo na koy nettaleel ci wenn waxtaan woo xam ni day dox ci diggante yàlla sunu borom tabaraka wa taala ak doomu aadama ji. waxtaan wi nag ma ngay amee ca yowmal qiyaam diggante yàlla sunu borom ak doomu aadama ji. yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu nettali waxtaan wi ni mu demee. xadis bi ci boppam noonu ko jëlee ci abu hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi muslim saloo na ko. nan la waxtaan wi demee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni bu yowmal qiyaamee yàlla sun borom day wax ak doomu aadama ji ni ko, yow doomu aadama, man day feebaroon naa te seet si woo ma woon, lu tax? doomu aadama ji ni ko, yow sunu borom, naka ngay woppee ba ma lay seet si te yow yaay sunu borom yaanu moom? yàlla ni ko, ca àdduna day am na ku dëkkoon ak yow, feebaroon na te seeti woo ko woon. nee na ko, moo ne day boo ko seeti woon danga ma fekkoon ca moom. yàlla dellu ni ko, yow doomu aadama, man de mosoon na maa ñëw ci yow sàkku nga may ma lekk ngir aw xiif wu nekk ci man te mayoo ma woon ma lekk, lu tax? doomu aadama ji ne ko, yow suñu borom, naka ngay xiifee ba ñu lay may ngay lekk te yow yaay sunu borom yaanu moom? yàlla ni ko, ca àdduna am na sa mbokkum jullit bu xiifoon bëggoon ku ko may mu lekk te mayoo ko woon. moo ne day soo ko mayoon danga ma fekk ca moom. yàlla dellu ni ko, yow doomu aadama, masoon na maa ñëw ci yow sàkku nga may ma naan ndax aw mar wu ma àndal te mayoo ma woon, lu tax? doomu aadama ji ne ko, yow suñu boroom, naka ngay maree ba ñu lay may ngay naan te yow yaanu moom yaay sunu boroom? yàlla ni ko, ca àdduna day am na sa mbokkum jullit bu maroon bëggoon ku ko may ndox te mayoo ko woon. soo ko demoon mayi day kon danga ma fekk ca moom ma toog. li mooy xaddis bi muslim moo ko saloo. leeral bi ñetti mbir la wax mbokkum jullit nañ ko jàpp: feebar, xiif bëgg lekk, mar bëgg naan. lu tax ñetti mbir yi mbokkum jullit? déglu bu baax. mbokk mi, est-ce que xam nga ni sa mbokkum jullit bu feebar nekk ci béréb nga jóge sa kër dem seeti ko te yàlla tax, yiw wu rëy lool moo ci nekk, ndax xam nga ko? yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis nee na, sa mbokkum jullit dafa feebar nekk ci béréb nga jóge sa kër dem seeti sa mbokkum jullit mi feebar, yàlla dina la tàggatal 70,000 malaaka. maanaam 70,000 malaaka la yàlla di tàggat ñu di la ñaanal njëggaluk yàlla, di la ko ñaanal suba ba ngoon di jot ñu di la ko ñaanal. allahu akbar. xoolal ma yiw yi nam toll mbokkum jullit ci ku seeti sa mbokkum jullit bu tawat. ñaareel bi, ku xiif bëgg nga may ko mu lekk. mbokkum jullit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku may sa mbokkum jullit bu lekk fekk sa mbokkum jullit bu xiif nga may ko mu lekk ba suur, yàlla dina la may nga lekk ëllëg ci meññentu àjjana ya. allahu akbar. mas nañ laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ban jëf moo gën ci jëf yi? mu ni leen, nga bégal sa mbokkum jullit mbaa nga may ko mu lekk ba rekk. allahu akbar. ñetteel bi mooy ku mar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas nañoo nettalil ci benn jigéen joo xam ne mooy kotu yàlla la woon, maanaam da daan jaay boppam. jigéen joo xam ne mooy yàlla ci la dëkk subaak ngoon guddeeg bëccëg. waaye benn bis muy dox ba gis ab kalbu maanaam, ngeen baal ma ci kàddu gi, maanaam ab xaj bu mar. soxna si dem may ko ndox mu naan ba màndi, xaj ba dem yoonam. ci jëf jooju soxna sa jëf, yàlla sant na ci soxna si, gërëm ko, jéggal ko ay bàkkaaram, tàbbal ko aljanna ci ndox mum ko may mu naan moom xaj boobee. kon mbokkum jullit, yow mi fekk sa mbokkum jullit bu mar nga may ko mu naan, ana lan moo lay xaar ci kanamu yàlla? defe naan lu gën a bari lii soxna si am danga ko am ëllëg ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala. kon mbokkum jullit, lii mooy xaddis bi, li mooy jàngat bi. sa mbokkum jullit bi nga dëkkal saa yu woppee, maanaam saa yu feebaree, dawal seeti ko, di nga fa fekk yàlla sa borom tabaraka wa taala ci ay yiwam yu baree bari. waaye sa mbokkum jullit bu xiifee te nga yëg ko, fexeel may ko lu mu mën a faja ak xiifam, da nga fa fekk yàlla ci ay yiwam yu baree bari.
waaye saa bu sa mbokkum jullit maree te nga yëg ko fexeel ba maram ma faju danga fa fekk yàlla ci ay yiwam yu yaatoo mbokkum jullit. kon mbokk mi lii mooy sama fàttalante ak yow tey maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu jàmm adduna ak alaxira defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.